waxtu wu ne ni ngeen ko miine Cheikh Mamadou Bachir bu defee ay siyaareem ci buntu kër yi Serigne Abdoul Ahad yëpp ba noppi fii la baaxoo di fi yandu mook lu ëpp ci njabootu Serigne Abdoul Khadir gi ak lenn ci njabootu Serigne Touba gi yandu na nag fii ci kër mbokkam di xaritam di Serigne Amsatou mu Cheikh Abdoul Ahad ba yàlla dogal na bi ñu sëlmalee tàkkusaan la toll ci wàllu tàggoo waaye kenn nattabliwut diggante Cheikh Abdoul Khadir ak Serigne Abdoul Ahad Mbacké waaye kenn nattabliwutoon it diggante Serigne Abdoul Khadir ak Serigne Chouaïbou te loolu mooy li nga xam ne moo Cheikh Mouhamadoul Bachir kon nag dañuy taataan rek kàddu yoo xamante ni bii ginnaaw boo xamante ni bii jëfam ju rafet ji nga xam ne ñëpp min nañ ko ci buntu kër yi Serigne Touba yëpp jëf na ko ba noppi nag relation bi nga xamante ne bii mooy jokko ak bokk matale na ko fii ci kër Serigne Amsatou kon ñu taataan kàddu yi nga xam ne mooy tukkee ci moom jëm ci mbooleem taalibe yëpp nag. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen sant di leen gërëm ci bis bu tedd bii ñuy màggal sunu kilifa gu baax nga Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñu ñaan suñu borom doole ay leeram ta suñu ci barkeem ñu ñëw fii ci sunu kër mag ju baax jii di Serigne Amsatou Mbacké Cheikh Abdoul Ahad comme ni ñu ko baaxoo lu ëpp ñaar fukki at 97 ba léegi fii laay yendu ci bisu màggalu Serigne Abdoul Ahad boobu Serigne baa ngi ca asalem kon loolu doonu tey lu yàgg la boobu ba fi ne itam suñu borom di ju baaxee mosuñu ko manqué benn yoon di ko nuyu bu baax a baax di ko siyaare ci bis bi di ko sant bu baax ci taxawaayam ndax léegi rek laa ko koy wax nit moom li nga xam ci moom rek nga mën a seere waaye bañ ko xamee bu fii mu ne itam ci li nga ko xam mooy dëggu ak dundu Serigne Touba ak bëgg ko ak di ko liggéeyal te njabootu Serigne Touba gépp itam mu seq ko ñoom ñëpp itam mu yéen leen jàmm moo tax ñëpp itam delloo ko loolu mu leen yéene kenn ku ci ne boo xaram xolam da nga ko fekk diggante moom man mii itam sama digg ak moom lépp luy ab cër rek jox na ko ndax yëkkati na doomam jëbbal ma jël na doomam bàyyi la ma te loolu yàgg na lépp lu ko war ci ak rafetal itam ci loo lépp loo xam ne sama yitte wala luy sama bëgg-bëgg itam lu mu ci man moo koy def kon ñu itam liñ man mooy lépp lu mu nekk lu ne ñu ànd ko moom te xam nañ li mu nekk lépp itam weesu liggéey Serigne Touba te ni ma ko faral di wax rek Serigne bi moom dafa séddale kenn ku ci ne maam lu mu la liggéey loo tànn nag di la ci jëfloo te moom itam wet gi nga xam ne ci tool bi ci lay bayre di ci liggéey Serigne bi nataay yi ñëpp teg nañ seen bët kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal itam yéen ñi ko ànd ak moom tàmbalee ci Serigne Fallou Fall ndax Cheikh Ibra lépp lu njabootu Serigne Touba def rek buñ ci jiitoo rek barke da ci am ndax noonu la yoonu sosoo moo tax lépp loo xam ne si njabootu Serigne bi nga koy def bu ca njabootu Cheikh Ibra tàbbee jiite ko rek man sama xel da ca dal ndax xam naa lu jëm fenn la te moom itam pëstéef rek ci lañ ko xam ak bëgg Serigne Touba ak di dundal yoon wi ak bëgg ni ko Serigne bi tërli woon dara bañ caa soppi ko kon Serigne Fall yow itam ñu ngi lay sant bu baax ndax xam nañ ne yow itam guddeeg bëccëg ci loolu ngay xëy ndax yow itam sama digg yow dafa yàgg at mi may njëkk a def màggalu Serigne Bukhari boobaay léegi mu jege fanweeri at boobu ba tey suñu diggante di gën a rafet te soxloo di ma gis sax man ngaa toog ay weeri weer doo ma tëg bët te lépp Serigne Touba rek ngay xool suñu jëmm ba ñëpp xam sama digg yow ci cofeet gi jàpp gi te jëm Serigne Touba rek tax te loolu lépp itam ñu ko delloo sëñ bi ndax Serigne Touba moom Serigne Modou Moussa daa wax naan saa soo bëggee xam fu la nit ñi teg seetal fa nga teg Serigne Touba ci sa xol loolu nag moom dañ koy dund waxtu ne te foo ko natt wala nga xool ko fay gis ko fa kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan bis bi ñu yàgg ko def te Serigne bi yàgg ko taxaw ñu yàgg ko ànd ak moom di leen gërëm itam ci liggéey bi ngeen defal sëñ bi ni ma ko junjee ci njëlbeen gi ndax ba ngeen ko tàmbalee ba fii mu ne itam ragal naa ne gis ngeen yéen njariñ li te sëñ bi moom lépp loo tàmbali di ko liggéey dafa war a am li ci xaar bu ko sëñ bi nangoo rek da yomb xam ndax bu ko nangoo mooy xooli taalibe bi nangu ko dëgg la Serigne Saliou daana wax ne fu xooli taalibe bi jëm rek xamal ne fa la xoolu sëñ bi jëm te yaakaar naa ñi dëggu ñëpp te xam mbiru sëñ bi nangu nañ ko te ànd nañ ci yéen te am ngeen ci diggalu Serigne bi itam kon ñu ngi leen ci soññ bu baax
di leen ci ñaax ñu xam ne lu baax moom mënta yomb ndax xuffati jannatu bil makaari wa xuffati naar bi shahawaat moo tax lu baax moom saa soo koy sàkku rek da nga xam du lu yomb al imaamul Ghazali dafa waxoon ne mahma azuma al madlub wa sharaf sa'uba maslakuhu wa taala tariquhu wa kasrat aqabatuhu ci kemtalaay la nga bëgg nam màggee ak nam réye nii la coono yi di bare nii la pakkee di bare nii la fitna ji di bare waaye nag li am solo rek mooy nga xam fa nga jëm boo jugee rek nga xam ne fii nga tàmbalee fële nga wala waaye fële nga bëgg àgg boo ko defee tam ci dogu jiital ci Sëriñ Tuubaa rek lay dox ci diggante moom ci pakk ak lépp suñu beelee tàggale moom ndax sëñ bi ne woon na yoon wi Sëriñ Tuubaa dàq na ci seetaane bakkan rek fa des lépp loo fi gis mënul yàq rek yàqu bakkan nag des ci xeex ak moom nit ñi xeex ak moom nag mooy lépp loo xam ne xam nga ne sa bakkan bëgg na ko rek nga fexe ba daw loola lépp loo xam ne wóor na li bëggu Sëriñ Tuubaa nga fexe ba sax ca bañ caa xool na ku la xas bañ caa xool ku la tagg te xam ne sëriñ bi kat loo xam ne am na ko commencé wax ne ko ci njaarim Mbàkke de ñëpp wuy si nañ la ñëpp nangu nañ sëñ bi ne ko tuub ko ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom muyu ko woote ak dëgg ñëpp wuy si la ca yàlla na lu muy rasulullahi du ko may kenn moo tax alxuraan boo fa demee walakin aksara naasi laa yashkuruun walakin aksara naasi laa ya'lamuun loolu rek ngay gis li ëpp ci nit ñi moom boo bëggee ñoo xam ne duñ xam waaye nit ñi itam dañuy yàkkamte résultat te résultat di su ko yàkkamte ndax sëriñ bi ba muy dem ci géej gi ñu di ko tuumaal tuuma dañ ko doon teg dund na ko Gabon juróom-ñaari at ñu yóbbu ko ci Mauritanie juróomi at yóbbu ko ci Thiène ñeenti at andi ko ci njaaram fukki at ak juróom te taxul mu leer ñoom ba ci mujj gi xañ na dañuy door tàmbalee nattable xam ne sëriñ bi lañ ko doon tuumaal amut kon nag yaakaar naa loolu képp ku jug di liggéey sëriñ bi tuuma jooju waroo ko daw te fàttali ko de Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne man de tuuma du ma ko wuti waaye bu ma dëgmalee du ma ko daw dama jàmmarlu moom foofu boo fa tegee sa bët rek doo gis dara loo xam ne dalay jaaxal te xam ne itam maa yuqaalu laka illa ma qad qiila li rusul min qablika liñ daa wax sa kilifa ko fu tooñ ñu doon dara teew dañoo dëgg ma doon fañ bëgg àgg rek te àgg nañ fa te loolu rek mooy da am solo kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm